tuubaak tiwaawan ñaseen jaamal ak canaba kazaaka laayeen wa njaasaan fum ci rek teralal kazaaka saaxi ma al baaqiina ajmain yow foo fi gis kenn ci ñoom fonkal yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيابة عن الشيخ محمد المصطفى على عز الدار رضي الله عنه أيده الله ونصره maa ngi nuyu ci ngir rek jaar ci beneen qaayima muy liste qaayima boo xam ne li mu ëmb mooy tuuru machaayix ak al aïmma ak xaadirin yi nga xamante ni ñoo doon tàtt ak sang yu jigéen yi fi teew ci ndigalal sëriñ bi loolu dañ koy seetloo rek ci li alquran wax yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha foofu la ñuy teg nuyoo bi di jiitu ci xaatima bi di suñu wayjur di suñu baay sëriñ Mouhamadou Mansour Lo sëriñ bi mi ngi koy jox ay yoxo yu tedd di ko ziyaara di ko wàcc waayu maamam ba Mansour Lo sa mbokk sa soppe sa nijaay ñu ngi lay ziyaara di la tatagal di sëtu maam soxna Astu Si Maalik mi tofu ci maam Cheikh Seydi Aboubacar Si radiyallahu anhu jëlu mi xalifa tey foofu yàlla yàggal suñu kanam sëriñ bi mi ngi nuyu tam doomu sëriñam di sëtu sëriñam di sëriñam ndax ku xam njabootu maam Cheikh Seydi Hadji Malick di nga xam alaaka bi nga am ak njabootu maam Cheikh Omar Fouti radiyallahu anhu te histoire bi yaatu na waaye tey li ñu xool ne jëmaloon ci jotaay bi mooy fadilatu Cheikh Tidiane Tall di nga xamante ne surtout maam Cheikh Omar la naan waaye surtout maam Alxaaji Tidiane ñeneen la mu dara li nga xam ne rek jël maam Cheikh maam Alxaaji Tidiane am ci jëlee sëriñ bi parce que moom suuf sëriñ Cheikh sa papa sa mbokk sa soppi ñu ngi lay ziar di la tëkkatal di la nuyu ñu ngi nuyu sëriñ Abdou Aziz Sy bu suñu maam Sidi Ahmed Sy sëriñ Cheikh bu maam Cheikh Seydi Aboubacar sëriñ Abdou Aziz sa papa Mansour mi ngi lay ziar mi ngi lay nuyu di la tëkkatal mi ngi ziar itam doomam soppeem xaritam suñu sëriñ Habib Sy Mouhamadul Habib Sy Cheikh Seydi Mouhamadul Habib Sy suñu sëriñ di doomu xalifa bi di sama nijaay sëriñ Habib
suñu sëriñ suñu kilifa suñu nijaay ñu ngi lay ziar ci sa turu wayjur di la wàcc sa wàccuwaay sëriñ bi ñu ngi ziar itam jarbaatam comme ni mu koy waxee waaye rakkam muy suñu wayjur di suñu nijaay di alxaaji Papa Cissé mi nga xam ni tey mooy nijaayu ñoom maam Mouhamadine Sall mi ak maam Khalifa nga xam ni kenn ëpp leen cër ci moom ci ñoom. Papa Serigne Babacar Cissé Papa Serigne Babacar Cissé. Papa Serigne Babacar Cissé. di sëtu Cheikh Seydi Aboubacar. di doomu suñu maam soxna Umul Xayri si ak borom wañ maam Alxaaji Cissé ak maam Alxaaji Cissé. mu maam Alxaaji Abdou Cissé. mu maam Alxaaji Abdou Cissé. ca Pire mu am wàccuwaayu tabaarakallah jarbaat ak doom ci kër gi. arab dafa wax ni banuuna banu abnaina wa banaatuna banuhunna li banaati rijaali l abaidi. ñu ngi lay ziyaar di la wàcce sa wàccuwaay. ñu ngi ziyaar tam suñu bàjjen mi nga xamante ni mooy ndeyu bis bi tey ci tant bi taaral ko toog fi toogaayu mam Roqaya Njaay lu jiitu sax mam fa waddu wele waaye toog fi toogaayu mam Roqaya ak mam Safiyatu ak képp ku mam Cheikh Seydil Hadj Malick mam Yacine Dieng mam Anta Sall Gueye ak képp ku mam Cheikh Seydil Hadj Malick am ci jigéen muy suñu bàjjen soxna Umu Kulsum si bu suñu maam Habib si radiyallahu anhu di caatu moom Cheikh Seydi Hadj Malick bàjjen Umu sa soppe sa xarit comme ni ñu koy waxee sa mbokk mi ngi lay ziyaara di la wàcce sa wàccuwaay si Malick mi ngi jaarale sa ci nuyu gim la nuyu di nuyu suñu yaay comme ni ko suñu papa waxee léegi suñu yaay soxna Nafi si di doomu xalifa bi mi ngi nii toog ci suñu gannaaw sëriñ bi mi ngi toog sa wetu ndeyjoor ànd ceeg mbokkam di soxna ndey astu si di doomu suñu maam alxaaji Abdul Aziz si al amin yal na yàlla guddal seen fan waaye ki nga xam ni nag moo tax lii taaru moo tax lii rafet liggéeyam rafet ci lool ci tàmbali bi ba tey mooy ki nga xam ni lépp ci loxoom la jaare muy suñu yaay Zeynabu Cissé soxna Zeynabu Cissé sa bu maam alxaaji Cissé bu maam alxaaji Abdou Cissé ci turandoo soxna Zeynabu si bintu Cheikh Seydi Aboubacrine si bi nga xam ni moo ko yar Pape Mansour mi ngi lay ziar sa mag sa nijaay sa lépp tabaarakallah sëriñ bi tam mi ngi ziar sëñ Cheikh Tidiane Gaye suñu baay Cheikh Tidiane Gaye bi nga xam ni moo jiite coordination des daayira Tijane bu Dakar mi ngi koy ziar ci Sénégal ñëpp sax ak sous-région bi sëriñ bi sa mbokk mi ngi lay ziaral di la tatagal di la wax ahlan wa sahlan sama njabootu maam Hadj Malick si sëñ Papa Malick ak sama bàjjen soxna maam Bass Sène muy soxna Fatimatu si ak soxna Sofiyatu si ñoo ngi di samay yaay ñoom tam ñu ngi ci jotaay bi ñu ngi leen di tatagal di leen ziyaar ñu ngi ziyaar raisu qanaat asfiya aw mudir qanaat asfiya muy suñu xaal tam nekk ci suñu gannaaw muy Mame Omar Ndiaye ñu ngi lay ziyaar di la tatagal ak waa asfiya yëpp ak mam bu mam xadis yi ak soxna xadis yi ak alxaaji Babacar Ñang bii ci suñu wet ak cadre yëpp ak personnel ak xanawaat yi nga xamante ni itam ñoom ñëpp tey ñu ngi génne umsiye bi ci seen xanawaat yi Maliki yaa ngi ci bu alxaaji Maxtaar Njaay ak ña fa nekk ci ay mbokku taalibe ak yeneen chaîne yi nekk Sénégal ak Pape Tidiane Kébé léegi mi ngi nuyu sëriñ bi moom itam mi ngi ci xanaatu Maliki yéen ñu ko sëriñ baa ngi koy nuyu ñu ngi nuyu itam ci turu Cheikh Sidi Mouhamadul Mansour soxna Umu Xayri si bu suñu yaay Asiyatu si
yal na yàlla yokk leeram mi ngi ak njabootu maam alxaaji Ngañ Caam ca Gànket di alxaaji Xalifa Caam Moodu mi ngi nuyonteeg góor gi léegi moom itam ñu ngi koy ziar di ko tatagal di ziar soxna Xadi Fall ñu ngi koy ziar moom itam ñu ngi ko seen léegi mu nekk ak mbokkam soppeem imam Sarr tabarakallah dina fi kàddu yu rafet a rafet ñu ngi lay ziar ci turu sëriñ bi ak notable yi ci gox bi yëpp ak soxna Xadi si soxna yegg Xadi moom tamit bokk na ci ñu ngay way jural ko suñu si baax ak sa waay soxna Fiyatu si ay soxna Fiyatu si suñu maam Abdou Aziz Al Amin moom itam teew na sa Pape Mansour mi ngi lay ziar di la nuyu si di la tatagal ak ñi fi nekk ñëpp tabarakallah ak waa kër suñu maam soxna maam Fama si waa kër Sidi Ahmed bi waa ñi fi ñoom itam léegi ñu ngi seen maam ñu ngi ziar tamit mbokk yu nekk ñi nekk ci tribune bi ñëpp ñu maa ngi ñëw ñëpp di ñu jaar ci seen tur ak ñi ñu jaaroo ci seen tur xolam ak xelam ak lépp tabarakallah ñu ci yéen ba ci oustaz Makhtar Sarr sax moom su ñu ngi lay ziar ñu ngi lay ziar ak mbooleem ku bokk ci daaira mutahabbina fillah waaw ak njaboot di njabootu Cheikh Sidi di sët ci maam Sidi Ahmed si di sët ci maam Sidi Ahmed si moo xam waa kër maam Pooleel Diagne soxna maam Pooleel Diagne la moo xam waa kër maam soxna Pooleel Diagne la wala waa kër maam Aimé Sawa wala waa kër maam Aimé Sawa radiyallahu anhu radiyallahu anhu waaw kon Tuuba Tiwaawan Ñaseen Jaamala Canaba kazaaka Laayeen wa Njaasaan fum cira teralal kazaaka saaxi maa albaaqiina ajma'iin yow foo fi gis kenn ci ñoom fonkal yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.